الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مبوك جولي دي نيو لين دي نيو كين كوتي نا كي سا تور اك كي سا سانت دي واخ ني نيغي سانت يالا بنين يون نخ يالا مو ني ديغال نس سانت لين ما ما دولي لين. La in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santé dina len dolli. Wala in kafartum in azabi la shadid, waye bu ngeen wédé sama mbugal tarna lol da dana wacc sen kaw. Tay nak hadrat Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñu fi ñewoon sertima ak délégation bu mag ne dañ bëggoon ma waxtaan ak ñoom lenn ci li nga xam ne moo aji ci tariqa tijaan, ndax ñoom ay jullit lañ ba noppi yemuñ ci taalibe cheikhu tijaan lañ, ndax jël nañ tariqa tijaan te ñu ngi ko sellal. Yemuñ ci góorgóorlu nañ ba tarbiya xam yàlla, nekk di arifina billahi, te am naa njort ci loolu. Loolu nag moo leen poussé ñoom ba tax ñu ñëw fii ci man tàllal ma seeni micro, te man xam ngeen ne duma borom xam-xam, jege wu ma ko, waaye damay wax ne rek damay jéem, ndax nit bu jéemulee du man, jéem mooy tax a mën. Kon ci buntu jiim ci lañuy taxaw bëgg a tontu ci ay laaj yu fasantikoo yoo xam ne bëgg nañu ko laaj. Tam aju ci hadara Maulana Cheikh Amadou Tidiane ak ci fayda Maulana Cheikh Ibrahim. Ñooñu nag dañ wax ne naa leen waxtaanal ci inkar. Inkar baatu arab la, muy weddi. Ñu ne weddi bi moom dañ gis ne ñu bari dañ songu islam weddi ko, yemuñ ci ñi songu tariqa tidiane weddi ko weddi bu jéggi dayo bal dal di tooñ Cheikh Tidiane. Bari na ay bindkat yu bind lu bari xas Cheikh Tidiane ngàññi ko, te xamuñ dara ci li ñuy wax. Ñu ne nag nit balaa weddi dafa war a am ay nattukaay yu bari yu wuute ba pare da ko weddi. Te bu nit ki nga xam ne moom ñëw na ci buntu weddi, gannaaw bu weddee ba pare te lam saxal du dëgg, te lam weddi xamut ko yem ci, su boobaa gannaaw bu weddee yan conséquence moom lay jur ci wé moom la koy jural moom moom mu weddi ca la nga xam ne weddi na ko. Kon bismillah, am nañ fi sikkat bu mag ñu koy wax Mohamed Thiam, dëkk Madina Baye, di élève terminal, di def bac ak ni bac jafe, mu bàyyi yittem yëpp profité ci dimanche bi ndax du bësu jàng, pour dimbalañu taaral waxtaan bi mu ñëw ne bëgg ñu bëgg jox ko mu wëy lenn ci waxu Cheikhu Tidiane rek ñu dal dugg ci waxtaan bi. Bismillah. Aja fi lqalbi lsiyaqun qadimu lilazi alahu ljalilu qadimu lilazi fada faylahu liqutubin taala ma faza min usabu lqadimu زال مدير ساقيكه صاف يودا للمصطفى به وانا زهيم ذلك الفدق الذي بين بحرا هرمي والفيد من هميم ذلك البرزق الذي بين بحرا هرمي والفيد من هميم واسع الخيزق الذي بين بحرا عالمي والفيد من هميم سيد العارفين والملك فيهم وارث المصطفى العلي عزيم وهو الجامع الذي يجمع الأنوار وهو القليل وهو الغليل وهو روح الإله وهو حبيب لا يعمر ما هذا الأليم صلى الله رضي الله تعالى عنه. جرجف. Kon bismillah, kon mbokk yi
mawdoo bi muy tek muy sujet bi mooy sarta yi nga xam ne mooy inkaar muy weddi. Nit ki balaa koo def war na am yii mu bëgg a tudd mu dogoy weddi. Loolu nag suñu référence ci tontu loolu ñu ngi ko jëlee ci suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Ibn Abdullah Ibn Muhammad. Moom mi nga xam ne mboolem mindee fi yàlla yi bu ñu teewee ñaar rek ñoo mën a nekk sëriñam, kenn ki mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keneen ki mooy Cheikh Tidiane. Ku dut ñaar ñii nag mënoo nekk sëriñam, ndax dafa bootu ci ñaar ñoo xam ne kenn xajut seen gannaaw ku dut moom. Kooku nag ñun mooy suñu référence ci bu ñuy tont ci sartaay inkaar mooy weddi. Boo demee ci téere bi nga xam ne Cheikh Ibrahim gannaaw bi mu tukkee dajak ay kilifa yu mag borom xam-xam jàng, ñu tagg ko wax ci moom ay ngëneelam, waaye ne ko lenn rek moo la yàq, mooy yow nit nga koo xam ne nitu bidaa nga, ndax tariqa bii nga jàpp ne Cheikh Tidiane moo la ko jox loolu bidaa la du sunna ci tënk. Ba tax na mu taalif téere tuddee ko al bayyanu wa tabyin ani tijaniyati wa tijaniyin, noonu la téere ba tudd. Boo demee ca buntu ba nga xam ne ma ngay wax ci wàllu weddi, Cheikh Ibrahim daf ne weddi wëllu yàlla yi tooke la. Kon premièrement rek weddi tooke la. Tooke nag mooy benn maladie bu ne ci yaram di daw sa biir yaram di la lekk ba lekk sa xol bi ba nga dee, loolu mooy tooke. Kon Cheikh Ibrahim nee na weddi wëllu yàlla yi tooke la. Léegi Cheikh Ibrahim bi mu xamee ne moom am na ibro xam-xam yi ko fi jiitu ci li ñu wax ci arab amanatul ilmiya, mooy honnêteté intellectuelle, tax na mu jël wax boo xam ne kenn ci borom xam-xam yi jiitoon ñoo ko wax. Ñu koy wax imamul Junaydi radiallahu anhu. Junaydi moomu Cheikh Ibrahim indi na ay waxam ci wàllu weddi. Nee na weddi dafa am ñetti sart yoo xam ne bu teewee ci yow sañ ngaa weddi. Ba ca jiitu mu ne fokk nga peeg mboolem sharia bi yenentu bi indi. Fokk nga xam amatu shariati, mooy sharia yépp boo ko dajalee nga xam ko. Boo ko xamee ba noppi nga xam xaasu sharia, mooy ci biir am am na ñoo xam ne am nañ ci jagle, nga xam loolu. Boo xamee loolu ba pare xam naasix ak mansuux, mooy texte bi mu ngi fi waaye wax ji dañ ko fi jëlee, wala wax jaan fi waaye texte bi dañ ko fi jëlee, loolu mooy naasix wala mansuux ci tënk. Wa mutlaquha, nga xam mutlaq mooy xam-xam boo xam ne dafa daj àddina dañ ko boyal tënkuñ ko. Nga xam it muqayyad, mooy xam-xam boo xam ne dañ ko tënk ci ñenn yi, ci ñenn ñi rek la yem, wala ci yenn milieu yi rek lañ koy waxee. Ba pare nga xam aussi maarifatul ijma, mooy borom xam-xam yépp buñ dajee lañ dëppoo ñoom ñëpp, nga xam loolu peeg ko. Cheikh Ibrahim nee na nag yii mu tudd boo ko amee yow sañ ngaa weddi. Ana kan mu am li tey ci jamono? Xam ngeen ne yàlla bindut ku mel ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mat, ci xam-xam ak ci njub. Waaye xam ngeen ne amul sikk ne ndonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam ak ci njub ak ci lu mu mën a doon kenn la, mooy Mawlana Cheikh Amadou Tidiane. Waaye xam ngeen ne it ne ndonu Mawlana Cheikh Amadou Tidiane, xam ngeen ne kenn rek moo ko mën a doon ci xam-xam, ci njub, ci wilaya, ci lu mu mën a doon, muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Kon dama wax ne su bëggee fekkee wax ji tënkuñ ko te yërëmuñ li ñuy wax, mooy ñett rek ñoo war a widd ci àddina: yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ne waaw la, bu ne déet la. Cheikh Tidiane radiallahu anhu moom it bu ne waaw la, mais bu ne déet la, ndax yegg na ci mat lu mu wax loolu la, lu mu ne du loolu. Waaye Cheikh Ibrahim moom tamit xam ngeen ne yegg na ci mat, xam ngeen ne bu ne waaw la,
mais bu ne deer yi xam nga ne deer la kon bu fekke nit warna weddi warna am maqamam nu boot mu dako meuna weddi waye warna amit maqamam wilaya mu cheikh tidiane mu dako sañu weddi waye warna amit maqamam khilafatu mu molna cheikh ibrahim mu sañu weddi kudul ñet ñi bo wedde weddi nga lo xamne xamoko te weddi nak gañi lu danser la bala ma ñew ci borom xam xam yi wax te cheikh ibrahim netaliko dama lay jox teunk bu gatt rek ci al ci yentel muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne moy imamul anbiya xam ngeen ne weddi kat foko fek te yow mi wote ki lay ñeek weddi sa mbokk lay doon xam ngeen ki ñeek weddi yentel muhammad sallallahu alaihi wasallam moy abu lahab te xam nga ne bayam la moko jur ndax abu lahab momu weddi yentu bi moko yobbe tay yalla wacce sar special jagle ko ko mu doon xasse wo xamne ba bes penci ba bufta bi wal da fay nek sa buñ ko jange rek sa xel de daj abi lahab te lolou widi moko ko jural yamut ca ma nga safara ben bes rek lako yalla may genné ko safara yobbu ko aljana moy besu altiné te lako waralon moy jamam bu tudon suway batu ba nga xamné yeenante bi judduna mu ñew wax ko ko mu ne ko ndax mëna dem mu ne ko wa demal libéré na la lam acte bu ndaw bo mu def rek ci lañ ko mayé altine bu jot dañ ko genné safara yobbu ko aljana bu ngor su ngone joté ñu dello ci ko safara ta koku xamné way jullu ci yeenante bi mu na nañu bokk dérëb motax ñut yalla fu mësa woté mbokk mako ñëk wéddi yamu ca ñiko gëna jégé motax yalla def nit yalla foko fekk bala mo réussir mission fok mu gaday bay ko dekkam dem ci benen dekk luy lolou moy yunus sallallahu alayhi wasallam xam ngeen makla dekk fa la nek bop ñen fikkat ak lu tek waye bi buñ bëgge réussir xamne lim bëgg réaliser ci islam mu ko yalla daf ko diggal ne ko gadayal dem madina ci xiso bu guddu lolou taxu ñu jog waye ci teunk rek abi lahab bam wedde yamu ci ñaari domam ku ñu wax ruqya ak ummu kalsum ñaari domi abi lahab tak ñaari domi yeenentu bi hutbatu ak utaybatu kenn ki tak ruqya kenn ki tak ummu kalsum bi nga xamé né alquran waccina abi lahab ne a yeenentu bi man lay xass bes ni tay yeen samay dom dem le ngeen fassé dom yeenentu yi hutbat dem né ruqya fassana la wala ummu kalsum hutaybat dem né ummu kalsum fassana la wala ruqya kum ci man dom ci ñoom ñaar hutaybatu mom bam fassé soxnam sa mer daf ko japp affaire bi mitiko ba fekk yeenentu bi tok mu xoti mbubam bam xoti mbubam daliko tufli yeenentu bi ne ko amal nga def li mu ne waaw waaw mu ne ko yalla yalla xir la ci xajam fo tay batu domi abi lahab la biko yalla yeenentu bi ñaanale lolu mu gënd tukki and ak mbolo ma bu demé ba ci digg all ba ci ca goudi ñu dem ci ben deek sans route deek moy ben forêt ñu ne nañ noppul fi goudina ñu fanan suñu xeye ñu continuer ñu ne waaw ñu teud ko commencé noppalu rek mu deg ben gayna dal di sap rek xalam dem ci lako yeenentu bi waxon ne ko yanna yalla xir la ci sama xaj mu ne he yeenentu bi ñaanalon na ma ci xajam te man deg na gayne goy sap gañi loolu ñu lu gën ci xam ñu ne ko ñun dey ñu and ak yow nga mucc ñun ñu de moñu gën xam nga nu ñu def nañ jël gëlem yi ak bagage yi wërale ko neubula yow gayne gi bu ñewé xem suñu kaw reñu ñun ñu dé yow nga muccu mu né waaw ñu def nonu gayne gi dal di ñew di xous mbolomi parce que soxla wu len kim soxla moy mu taybat ta moy domi abi lahab bi mu ñew fekk mu teud mu daliko xet fa la xem dal di genn adina kon ci teunk xol la yunus sallallahu alayhi wasallam kiko dakk weddi way juroom la ta xol bam ko weddé waxuma la mom rek sar wiñ ko waccel xass ko ci mais xolal domam nako weddi lako weddi juroom parenthèse la won lolou parenthèse la waye ñewul ci alquran bi nga xamé né yeenent yalla Moussa ko waxna la Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu wax la Moussa Moussa mi nga xamné gannaaw yeenent bi qissa mo upp ci alquran Seigne Touba wax nako né kadal alquran an yakun musawiyan qaw tour rek alquran yeb qissa Moussa lay netali Seigne Touba mo wax lool yana la yok leeram Seigne Touba mom mo wax lool waye ñewul ci alquran daf né wa qaruna wa firhauna wa hamana muna ñet ñi dañoo weddi wala qad jaa Musa bil bayinat dañoo weddi yenenti yalla Musa ganna bam lay indi leelu leer ci ay xam xam yu wër jele ko ci boromam fastakbaru daldi reereelu fil ardi ci suufsi
ne ñom ay bour lañ ay borom aram lañ ay borom doole lañ dañoy wëddi waye bañ wëddi alquran wa ma kanu sabiqina ñom la ñëk mbugal ci adina ta xol mbugal mu metti mañ lañ tek alquran moy wax mun fa kulun aqasna bisambihi kenn ku ci ne ci ñom dañ la mbugal ci kem bakkar ba nga def mun fa minhum ci ñom ñet ñono man arsalna alim hasiban dañoy yulli sen dama yulli sen kaw ngalalu baye ko asman mu ñew fagaagal len ñom ñep ñu xem fa muy ben deuxième bi mun wa minhum man aqsatu sayha dama len dama wo malaka mi mu daldi xatu xatu bi daldi wan len sus wan len ñom ñu def la yeb wa minhum sayha wa minhum man qasafna bi al arda ñeneen ñi moy suuf dafa ñew rek daldi len keuf wan len ñom fa lay xem ñeneen ñi mune wa minhum man aqraqna manam ñeneen ñi muy mu namu ci firawna gaayema dama len labal ci geej gi ñom ñep ñu daldi sang daldi al yalla mune wa ma kana allah liyaslimuhum yalla mum toñul len lan mo xew mune wala kil wante kano ñom anfusum ñoo toñ yaslimuna sen bop kon alquran waxna la ñi weddi won musa ñi weddi won muhammad muy abdullahab ak ay domam lam len jural alquran waxatna la ñi weddi won yeenante yalla musa muy mbolo momudi haruna ak firawna ak hamana lan weddi ga jural legui nak waxtanu tay bi moy ñi nga xamne dañuy weddi tariqa tijan cheikh ibrahim waxna ci commencement bi lela fokk ñu am argument yu mel ni ma waxon ci ginnaw dogo meuna taxaw ci buntu weddi dogo weddi baye nak bi mi wax mu ne tariqa tijan bi nga xamne cheikh tijan momako jox muy wirde wi mu ne law umira biha shaytanu la wajaba imtisaluhu mu ne shaytané sax bu diglé won wirde tijan bu même bu ko shaytané joxé won diglé ko baye mu ne def ko dafa war shaytané bu ko joxé won mom ne wirde len lazim len wasifa len daf len hadra juma baye mu ne wat dafa war sax waxuma la nak gundu yalla bu ko joxé deng ko mu ne li sama dalil ci hadith bi moy yentou dajé nak ben way bu ñu wax labit ñi waxtaan di waxtaan bo waxtaan tang yewut ba ne ko eh nopil yentou bi dafa dal nop mu ne ko ala kullu shay'in ma qala Allahu batil dara newu fi luddul yalla lepp neena yalla rek moy deug yentou bi ne ah yalla deugal na deug ci lameñu kacior xam ngeen ne koku say la waye la wax deug la hein cheikh ibrahim ne kun bu fekke shaytané bu ko diglé won dañ ko wara def fa kayfa nak in amara biha waliyun min awliya Allah ndikam ben wuliyu yalla ci wuliyu yalla yi mu cheikh tidiane diglé nako ta cheikh tidiane momu wahiya wirda bim diglé min awradi nabi sallallahu alayhi wasallam mu bokku ci wirda yi yunus sallallahu alayhi wasallam moko ko jox yaqzatan la manaman moy mai a mai amul intermédiaire dulag mune tasamaha bi nas yunus bi moko permettre nit ñi mo lañ ko jox mune ñam ko jox muy wirda yi bari nañ mune fa nasabu ba'daha ila shaykh abdul qadir jailani ñen ñi ñom ñay askano ci tariqa abdul qadir jailani baxna ñeneen ñi ila abi hasan ash-shashili ñom fa lañuy askano tariqa bobu baxna waye mune ñeneen ñi hit wahiya min awradi muhammadiyat okay mune ñeneen ñi hit ñu ngi askano ci ila shaykh ahmad tijani bobu nak ñun mom lañ jël ñun bobu lañ jël ñun kon yeb baxna wa cheikh ibrahim neena afdalu turuqi tariqa bi gën ci tariqa yi moy tariqa tijan donte yeb baxna waye bi ci gën moy tariqa tijan ta cheikh tijan loolu la wax kon ci yaatal tariqa yeb baxna waye ci teunk yaangi deg tariqa yeb buñ dajé ba ca gën moy tariqa tijan alquran moñu wax ne wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma an ghadaghal wa an li mbirte mbir istaqamu jublen yen nit ñi ala tariqati ki tariqa bi waxul ci tariqa yi de la asqaynahum bu ngeen jappé tariqa bi da ngeen nan ndox mu neex mu sel mu wër surtout jinni kon lool kenn duko wëd kon tariqa yépp bax nañ mais sang tariqa yi moy tariqa cheikh tidiane d'accord kon cheikh tidiane wax cheikh ibrahim wax na la lolou ci terem bi mi tontu ñoña don ko wëddi légui nak nañ dem ci imam shafi'i mi nga xamne ñenti ngeeri buñ dajé muy imam malik abu hanifa ahmad ibn hanbal ak imam shafi'i
imam shafi bobu mo wax ne man lam yuhit bi jumlati shari'ati inkaruhu li mukhlikin sari'a mune kep ku pegut molem sharia xam nga ko naftu jitu ba mom daf ko waxat kep ku pegut sharia yepum ngay weddi mune weddi gogum nglay jëmele ci alkane wu gawa gaw moy boy wedd rek yaq kon imam shafi mo wax lolou kon waxna la ne junay di waxnako imam shafi waxnako alquran waxna la sank waxna la hitne cheikh ibrahim nenala même tariqa bi bu ko shaytané joxé won sax ñi def ko dafa war légui nak cheikh ibrahim mom lan la wax mom ñi nga xamné dañuy weddi tariqa bi ak diko weddi mom mi nga xamné mo ndono cheikh tian daf né ci jami'u jawami' moy téré bi nga tim daf né fa inni ya rahmanatullahi 'inda man yuhib wa narun li taridil mujadil man may yermandel may yermande ñel képp ko xamné bëgg nga yalla bëgg yina tubi bëgg nga cheikh tian bëgg nga ko mom man may yermande bob taxaw sa kanam pour sauver la waye nak may safar rabbi kep ko xamne taxaw nga pour weddi di dingat cheikh tian wala yentu may sa safar kon may sa yermande waye may safar rabbi lay lak dengo mune wo indi ruhul hubbi man may ruhu mbeugel gi ndax mbeug mo yentu bi ha beug gi mo cheikh tian mais jëmbi beug gi mo cheikh rah motax mune man may ruhul beug gi may am bi mbeugel fekkel amul fekke amna am man la muna sumu siwaahi fa tawran yuhayyi taratan hayna qatili muna may toke bi hit nak de contraire may toke bi de damay sauver way damay ray way na ci kaw nga jalkati muna yenn say may dundal taratan hayna qatili yenn say man nek jëmur ray ku ñew weti ma rendi la xam ngeen ne sharia dafa tere rendi wala djel nit bocc ko jasi waye nak kagn la koy diglé moy nga ndara weddi sharia jasi warna la ku weddi tariqa tian jasi warna ci yow même en même temps ku weddi tariqa faydo hit xam ngay la jasi warna ci yow kon bunti bi la cheikh ibrahim taxaw wax né ku weddi ma rendi la wax xam cheikh ibrahim mo jëm yermandé waye bo bëggé ciari pe yalla bi dalay rendi wala dit kon cheikh ibrahim lool la wax légui nak nañ dem ci hadith bi gëna graw ci wax yentu bok mune man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb kep ku nono sama waliyu man yalla déclarer na la guerre gañu nak yentu bi neena kep ku nono sama waliyu moy sama gaay sama sahabay ak awliyaaw yi borom xam xam yi yentu bi neena déclarer na la guerre yalla ko yalla mune déclarer na la guerre wa li xam nga ne yalla kum déclarer guerre fo ñu xam ngeen na yalla bu deme bu tuddé bopum ar-rahman moy yeureum ñepp ci adina tuddé bopum ar-rahim moy yeureum ñuko neex ci al-akhirah tay mu taxaw soppé ko tuddu muntaqim xamul muntaqim fayu kat bi yalla mu daan yeureum tay mu taxaw na damay fasiné mbugal xexa képp ku wéddi sama wulu yalla kon gaay yi xolal danger bi nekk ci wéddi wulu yalla deng ko yeureum tu bi nak batay hadith qudsi moy wax mune yalla mune ma zala abdu yataqarrabu ilay bi nawafili hatta ahibahu iza ahbabtu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yubsiru bihi wa yaduhu allati yaqtisu biha wa rijluhu allazi yamshi biha ila akhri mune sama jambi dañu dima jégué dañu dima jamu dima def ay nawafil goudi jang alquran dem ba dem ba jégué ma suma démé ba jégué ma nak yaangi dégg ma dem ba bëgg ko mu bëgg ma nekk di ay déggam yi mi déggé ma nekk di bëtam yi mi gissé ma nekk di loxom yi mi talalé ma nekk di tankam yi mi doxé manam mu gi nekk di mom rek ci teunk mu nekk di man kon xam ngeen wulu yalla bu dem ba nekk di yalla yalla nekk di mom ngir jaamu yalla koku yow bu ko wéddé fo jëm alquran waxan lu gëna graw mu né qala ta'ala yalla wax na né wallahu yalla waliyu mom mengo lil al muttaqina ñiko ragal manam ñiko ragal ñom yalla mo len meng manam mo len di surveiller legi nak manil muttaqina amal ñan ñoo ragal yalla cheikh tian dañ ko lan moy ragal yalla taqwa la moy la ragal yalla mune imtisalul awamiri
waccina bi nawahi min haythu yarda la min haythu tarda xam nga lu leer mune def digle yi rek bayyi tere yi lu may ragal yalla def ko niko yalla bëgge pa nga def ko yaw ni ko bëgge kon teunkal nañu ragal yalla mom sa tiya wax lo alquran wax ne wattaqullaha ragal len yalla waya'limukumullah yalla xamal kon nga dege ci ne ku ragalul yalla jangalu la neex do xam wala bo xame hit do jeriño wala bo jeriño hit do jeriñe ndax xam xam leer la te leer yalla mu koy def ci xol ku djub yan yalla defal lolou la alquran moy waxat batay ne ala in awliya allah mune ndaka wulyu yalla yi ka ca jitt nak moy shot yande waxna la ne la parenthèse awliya wu yeb moy wulyu yi ñom ñi ngi ci soufu wilayatu gi moy maqam bi te moy shot yane kon wulyu martaba d'accord waye wilayatu gi moy maqam bi baye nak neena al martabatu yati wa yazhabu wa la yadum abadan neena martaba day dem di dik di toxu sort ben place kon xam bo des na assiré waye wal maqam mom la yati wa la yasab demul dikul fim nek la nek yow mi jang nasaran xam nga ne presidence ak president du ben president moy martaba bi dang fi nek bo fi nek du tin lako wax présidence nak moy lié bi du non place bi hein moy place bi kon maqama bi moy cheikh tidiane martaba bi moy wali yalla yi kon gañi gëna yaatu waye nak jappal ne rek ala in awliya allah wali yalla yi alquran mu ne la khawfun alayhi buñu tit wala um yaqsanun buñu jaq wali yalla du tit du jaq yaangi deg lolu tax nak wedi danger bi mo ci nek waye bo demé ci alquran mu ngi lay wax ni la bala ngay wedi war nga taxaw ci ñet yi mune wala tahfu ma laysa lak bi ilm bul taxaw ci lo xamne amo ci xam xam manam bul wedi lo xamne xamoko maîtriser wuko ndax inna sam'a deg gi di nop bi dañ koy laaj ëlëk responsable ci lamuy wedi wal basara beut bi dañ koy laaj ëlëk lam gis ba wedi ko wal fuad xol bi dañ koy laaj ëlëk lam yek ba wedi ko la ba deggal ko kullu ulaika kep ke ñet ci yi mala wax kana nek na hanu ci mom mas'ulan di responsable ëlëk dañ ko koy laaj kon bala ngay wedi na nga xamne war nga téwal yi ma wax ci gannaaw nga dogo am fitu taxaw di wedi waxu malaak nak ngay wedi waxu wëllu yalla yaangi deg légui nak bo démé ci njang sharia te wedi cheikh tidiane bañ cheikh ibrahim ko netti ci téré bi mo waxon légui muy al bayanu wa tabyin ani tijaniyati wa tijaniyin mune fal faqihu yunkiru ala mutasawwifa mune ñi jang sharia juridique islamique ñiko jang du non ñom fo len fekk dañuy wedi soufyanke bi ñom jubawu ñom soufyanke bi moy ki jëm te soufyanke bo sax du soufyanke de moy ki jëm nek lu soufyanke mutasaw moy diko jëma nek lu muy ben mune ba tay wal mutasawifu soufyanke bi yunkiru ala soufi ki jëma nek lu soufyanke te nekul ko foko fekk day wedi soufyanke bi deug kon jubawu ñom ñaar ba tay ñettel etape bi mune wo soufiyatu soufyanke bi deug nak mom foko fekk tunkiru day weddi al arif arif billahi bi ki mom ki la weddi way ki la weddi way nak ñom ñep bo len xolé ki ñu weddi ñom moy arif al arif billahi way la ci gëna neex ci wax ji cheikh ram daf ne arif billahi mom weddi wul kenn mom deggal na ñep xam nga maqam bi momat ki deggal ñep han ki nak mom dañ koy weddi mom mu ñew deggal len ñom ñep ba paré nangul len sen maqama téré wul yaqku ci maqamam dara ndax wedi likoy indi moy ragal fogg ne yaw bo wedi wul waji li nga yor dang koy ñak lo rek mo waral wedi waaw ta fo fekk wedi kat bakkanam rek lay bo tax bi wedi moy intérêt personnel ci nasaran intérêt personnel kon dama bëgg wax ne su fekke teunk na dama bëgg wax ne wa tazawwadu at-taqwa na ngeen di yobbu na ngeen def yobbal muy ragal yalla fa in lam yastati bu ngeen ko manut fa min as-salati ala an-nabi tazawwadu salatu ala an-nabi na nek sa yobbal
wa bu fekke yow mono ragal yalla yaangi julli ba sonu yaangi aj makk ba beug de dem nga fukk yoon yaangi genn asaga yaangi saraxé yaangi jang alquran mokal ko meuna tajwid jang ñu yem la ngay wax lu kenn xamut su fekke yi yeb meuna la yobbu ci ragal yalla deug deug ragal yalla baxel yu yeb japp krus du vid salatul fati bo demé ci bukhyatul mustafid borom téré ba mo wax lolu le ibnu baba ya xana ibnu baba la tuddu tidiane ibnu baba mo wax lolu su fekke ragal yalla teunala ta def nga mbolam xeyta jamu yalla julli temer rak ci goudi ta ragal yalla teula adjal makka defal lu nek mune baxal yu mune bulba yoyu bolel yoyu ak salatu fati bi gëna bari moy julli ci yeenatu bi ndax boko defé 600 rek dina mëna am ragal lu waral lolu moy mbolam xeyta jamu yalla dingo tege hatta julli salatu ala nabi mo gëna mag wala zikrullah akbar wala ya'lam ma tasna'u tuddu yalla mo gëna mag lepp loy def ta ala bi zikrillah tatma'innul qulub nak ci tuddu yalla ci lay xol yi dalé xol bu dalut noy julé kon so bëggé xol bi dal djel julli ci yëneentubi ba sa xol bi mëna dal nga dako mëna julli kon julli limi for tuddu yalla ko gën allazina yaskurunallah ñi xam nañ tuddu yalla qiyaman taxaw wa qu'udan buñ sonné tok wa ala junubi buñ sonné ci tok bi tedd yamuñ ca way tafakkarun fi khalqillah ñi nga xalat mindeef yalla ak señ bi deug deug waxna mané wala shabray moko nit li kasibul ilbas ñu lay wax ji ibn arabi al hatim moko wax muné qad saqa allah al wujud masaqa hilak wa lam yusallim minhum illa man rasaqahu allah muhabbatu shayqi tijani yalla mang na mindef yeb jëmele len ci alkande ken muccu tay lu dik nga xamne yalla wërsegal nako mu bëgg shot ya kon wax nañ alhamdullilah rabbil alamin ken du muccu tay ludul ki xana bëgg na shot ya wa shot ya mom doko bëgg mupp lu nga bëgg wirdaw wi waaw li deegal ne bëgg nga shot ya moy nga jël wirdaw di lazim suba ak ngon di wirda salatul fatihi def adara juma lool bo ci taxawé rek bo ne bëgg nga shot ya dañ ko gëm kon bokk nga ci mbolo mom legui nak bo waxé ne ken muccu ludul nga xamne ño bëgg shot ya nga ne waaj li wax fu ko jëlé alquran la ne alquran mo ne kulli shay'in halikun illa wajhahu lepp halkuna bam dess jëm yalla ji ana jëm yalla ji mo shot ya wala det baye mo ne inna shaykhu mazharu zati shot ya moy feñ way jëm rabbi sama borom aynu ayni moy jëmmi la ilaha setiane moy jëm yalla ji hein serigne bi setiane moy jëm yalla ji motax yalla ñatt rek la am sifatu mi melo ma ngi tej sifatu muy melo jox nako yent yalla muhammad ismu muy tur jox nako cheikh tidiane zatu muy jëm jox nako cheikh ibrahim jexna num deseti dara ndax moy ëwel mom d'accord kon moy yalla moy sul moy ëwel d'accord akhiru moy yent sahiru moy cheikh tidiane batru moy kan alquran lu wax wal awlu wal wa zahir wal wo bi kulli shay'in alim kon kay jeexna lu fi desati kon nit ñi nañ gaaw ñew ci yenen tubi bu ko baye kon nañ jaar ci nono muy cheikh tidiane deggal ko jël lim indi jeriño ko jeriñe bu ko baye ko cheikh tidiane ñew ci 3e étape bi japp jël faydu jël tarbiya xam yalla gëm cheikh ibrahim gëm ñoon cheikh ibrahim mëna jeriñu jeriñe mëna am nak résultat ëlëk ku deful li fo ci le résultat ma ngi tej nak di wax ne ñin wa keur cheikh tidiane cheikh tidiane nit wax na yeen ci gannaaw bi ngeen waxe ñi nga xamne dañuy wëddi ibnu baba muy bukhyatul mustafid sahaba di munyatul murid mo wax ne wa man yujalis mubqida shayqi halak wa dalla fi mahami hulak mu ne kep ku toga ku bañ cheikh tidiane halku nga tok rek kep ku togo ci yeen ku bañ cheikh tidiane halku nga yamo ci sanku nga ci all kek ndeng te ya ci ngeul man ben yina mom wax jo jeulen ñaar mune falatu salli qala khalfa munkir ankaru a'zamu bihi min munkar mune bul julli ci ko xamne dafa wedi ci gannaaw ko xamne dafa wedi cheikh tidiane
julli nimu foré bul julli yow ci képp ko xamné dafa dingat Cheikh Tidiane bo julli ci gannaawam yow sa wéddi mo gëna graw mom mi ko wéddi yow mi julli waaw parce que dafa wéddi Cheikh Tidiane nga xam ko julli ci gannaawam yow sa wéddi gëna graw ndax mo dafa wéddi neubut ko yow nga wéddi neubugo ya gëna graw kon waxuma né bu julli ci gannaaw imam yi dé waye képp imam bo dégg mu nangul Cheikh Tidiane du wax ci mom lu ñaaw julli ci gannaawam ndax julli mbolo mo gën julli kenn loolu la wax loolu la wax waye képp ko gis mu tabax juma ji rafet mu jang alquran mokal xam xam yema ci sharia xam fiqh am lu meuna doon te gëmut Cheikh Tidiane bu julli ci gannaaw ndax koku nafiq la nafiq bu julli ci gannaaw amo julli xamul ko nafiq la moy naka ngay gëmé yenen tubi gëm sahaba yi yenen tubi na Cheikh Tidiane moy ndonom di wali même bu ko Cheikh Tidiane waxul sax yenen tubi mom xana war ko meuna gëm mom mo wax ne al ulama warasatul anbiya borom xam xam ño doon yenen tubi da yow xam nga ne bo ragale yalla kay xam nga ne deug deug nak boy lim borom xam xam nak way war nga ci meuna bolé Cheikh Tidiane nak wa leg boko wide yow nafiq nga waro ñu nek imam argument bu leer la wax nafiq nga wa nak legi nak parenthèse bu ndaw lan la alquran wax ci nafiq sen te ku moy lan moy innal munafiqina fi darakil asfal minan nar nafiqi ñu ci suufu safara fa gëna tang ci safara ci suufu suuf ñom fo mo sen kër yamut ci wacce sar spécial tuddé ko suratul munafiqun iza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lam innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun li leru kon nañ xam liñ am moy islam buñ ko foyé nañ ko japp yenente bi moné al halalu bayyinun wal haramu bayyinun li dagan lerna way li haramit lerna imam shari'ati ken la ci adina ba buftu bi wal moy yenente yalla muhammad lerna imamul awliya moy ki njitu wali yalla yi ak ki nga xane moy njitu tariqa tijan ken la maso don te du am ñaar ba adina tukki moy molana shi amra tijan nangalol imamul khulafa moy khalifa yeb khalifa senaro yeb buñ dañé ki sen khalifa jital len te mom moy khalifa yalla bi kenn la mosal ne adna soso bu adna tukki muy mola cheikh ibrahim yalla moko def tagu ci ken te ken mun ki dara hit nak ndax mo wax ne minal fadla bi yadillah yuti man yasha ngeenel ci loxol yalla la nek moko jox koy neex kan la ko jox cheikh ibrahim kon nagn ko nangu nagn gor gorlu ki tariqa bi fonki leppam ki wedde bako mu wedi nekkal ci ki deugal nekkal ci ñi saxal duggal ci ki ci bokut mo geun nga genni ci ki ci bok kon waxtane mu gudd mu gatt ki nga ñi nga xam dañuy wëtte tariqa tiyan ki teunk rek li moy sen tontu cheikh ibrahim waxu ak wax yu wute yo xamne yeen borom xam xam wax nañ ko ganna bu ko yoonte bo waxe ak cheikh tiyan muy alquran ak hadith kon ci teunk ñi ngi wax ne ñi ngi denk ñep ragal yalla diko denk suñu bop di ñaan yalla dimbal islam yok ko may ko doole halak non islam yi yalla dimbal mbollem tariqa yi mbollem ñi wote islam yalla dimbal len fo meuna askano rek dimbalé wa keur cheikh tiyan dimbalé mbollem ñi aju ci wa keur mbollem cheikh ibrahim ak mbollem fu way meuna aju tek te liggeel yalla rek ak yeenentou bi tax la jog ak fo meuna bokku di wax ni yalla jubal ñep genné ci xaan ci rewmi ci adina bi halak non islam deugal islam may ko doole deugal tariqa ak faydu bi may len yeen ndaw ñi nga xamne yeen ñewon doon laaj li yalla dafa ngay nek deug julit nek deug talib cheikh tiyan nek deug talib mawla cheikh ibrahim bu leen kenn meuna keuf leral sen xol feug sen bop yu def ci xam xam may len jup ak ragal yalla ak deug ak passif ak maqama ak maqama yu kawé kawé ci yalla yeen yalla may len fonu gudd barkel njang yi may liggey ñi daf bagay la may len bag ñu am mention spéciale dem jang ci rewma bu ñuy meuna service rew te buñ ci bolé chaxan buñ doonu tuba bi yalla deug ñi xamni ñi ngi wut liggey jang ba paré yalla may liggey num gëna gaawé zaaru baat ma nga lay wa hadra bi yépp goor ak jigen mag ak ndaw di wax né ngeen ñi ngi jéggulu lepp lu ci jup ci yalla la ci yëneentu bi la ci cheikh yalla cheikh ibrahim la li ci juum li ci dëngëte ci man mi la di wax né ñi ngi nuy borom xam xam bu mag bo xamné téwé na jotaay bi ñukoy wax muhammadu modou saxo di imam di muqaddam bu mag ci ndaramé geyjan fele ci saloum dekk ñu fi ci keur massar di nek ci dama bu am solo di wote kat ci islam di ko xamne islam rek moko ñor tariikh rek moko ñor faydu rek moko ñor njub rek moko ñor ni dekk dekk bu rafet and mu ngi dembalante mak mom ci xam xam deug deug ni la ko xamne ko ragal yalla ku bax la
ma dama koy titro dama koy ndamo suma ko so gis na bi ma ko xamé ba légui ma ngi rëcc lu ma ko yexona xamé waye ma ngi sant tayela yit ci xam gi ma ko jotta xam fekke na jotta bi ak suñu mbokk Mohamadou Modou Ndiaye ñi ngi neuy ñep di wax ne jotta bi li la won samihna wa atahna degg na liñ topu kon señ bi yëgeetil ay bayti rek nga tejj wa aqiru da'wana الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا إله إلا الله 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 اللهم صل على سيدنا محمد فاتن ما أُلقى والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل قدر مقدار اللهم صل على سيدنا محمد فاتن ما أُلقى والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل حق قدر مقدار اللهم صل على سيدنا محمد فاتن ما أُلقى والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آلي حق قدر مقدار سبحان ربك رب العزة ما يصرفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.